xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bougane Gueye Dany te ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu gëm sa bopp daal di ne lëkkaloog kii di Pape Djibril Fall moom itamit di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu les serviteurs waaye tamit daal di nay lëkkaloog kii di Mbaye Dione daal di féetewoo ci parti bi di APR ba noppi ñoom ñetti ñëpp ñu daal di songu waa régime bu bees bu fi daal di nekk jëmale ko ci benn scandale bu toll ci 8 milliards de francs CFA. si li ni mel kii di Bougane Gueye Dany mi nga xam ne moom moo njëkk a wax jëmale ko ci scandale boobee daa jëloon aku plainte daal di koy déposé ca pôle judiciaire et financier jëmale ko ci 8 milliards yi nga xam ne état bu Sénégal daa waxoon que ne da ko jëloon daal di koy dimbalee population yu daal di nekk ca Bakel ak daal di koy dimbalee population yi nga xam ne dañoo féete woon ca Kédougou ci inondation yi nga xam ne ñoom ñoo doon am ci réewu Sénégal ci atum 2024. kii di Bougane Gueye Dany ne inondation yooyu di daan am ci réewu Sénégal du 8 milliards de francs CFA lañ jëloon daal di ko ciy dugal ne lu leer ba am moom mooy que ne population yi ne dañoo daal di mer ba tey jëmale ko ci régime bu bees bi ndax ne ñooñee dégg nañ 8 milliards waaye ne en réalité lu tolloog 8 milliards dugaluñ ko fa donc ne li ni mel bu amee nag akub détournement moom moo daal di am te xaalis boobee Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk li ni mel moom moo sababoon mu jëloon plainte boobee dugaloon ko ci pôle judiciaire et financier ngir ñooñee daal di ibbee enquête jëmale ko ci 8 milliards yooyu nga xam ne état bu Sénégal moom moo ko débloqué woon ngir daal di koy dimbalee waa population bu Bakel ak waa population bu Kédougou waaye nag kii di Pape Djibril Fall ak kii di tamit di Mbaye Dione ñooñee daal di nañu dugg ci coow li ndax kii di Pape Djibril Fall nekk aku parlementaire actuellement biir assemblée nationale ne mbir moomee du daal di yomb te ne fas yéene naa daal di taxaw bañ daal di fay ibbi aku commission d'enquête parlementaire daal di andi ay leeral jëmale ko ci 8 milliards de francs CFA yooyu nga xam ne état bu Sénégal nee na daal dina koy débloqué daal di koy dugal ci population yu nekk ca Bakel daal di koy dugal ci population yu daal di nekk ca Kédougou te ne lu leer ba am moom mooy que ne lu tolloog 8 milliards kenn dugalu ko ci inondation yi ci zone boobee. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.